xalif général des Mourides ak xalif général des Tidianes daal nañu amati ndam ginnaaw ba nga xam ne conseil municipal bu Dakar Plateau daal dinay dëggal changement yi nga xam ne daal dañ koy amal ci mbedd ya daal di nag jël tur yooyu nga xam ne méngawul ak benn yoon li nga xam ne moo di Sénégal ci dëgg-dëgg daal di koy sànni daal di koy jox yenn ci tur yi nag moom mi nga xam ne moo di kon Aliou Ndoye di maire ba foofee ca Dakar Plateau daal na ci dikk daal dina wax nag décision yooyee bokk na ci décision yoo xam ne dañoo bëgg jëmmal daal li nga xam ne moo di patrimoine national daal di valoriser daal lépp loo xam ne daal dinay bokk ci li nga xam ne moo di histoire Sénégal jëm ci wàllum la nga xam ne moo di diine religion politique la nga xam ne moo di militaire ak ci bépp fànn fexe daal ba mbedd yi foo nekk foofee ca Dakar Plateau boo ko tuddee rek xel yëpp tey daal dem ci li nga xam ne moo di Sénégal bëgg nag mbedd yooyu daal di reflété li nga xam ne moo di histoire Sénégal ci fànn yëpp tax nañu daal di jël yenn mbedd yi ci mel ne mbedd ba ñu doon wax boulevard de la Libération foofee ca Dakar daal di koy tuddee ka nga xam ne moo di Abdoulaye Wade kon jamono ji boulevard Abdoulaye Wade ki nga xam ne moo fi nekkoon ancien président de la République lañ ko daal di tuddee la nga xam ne nag moo di mbedd boobu di rue Jules Ferry ñu daal di koy jox nag ka nga xam ne moo di Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides rue ba nga xam ne moo di Félix Faure ñu daal di koy jox ka nga xam ne moo di xalif général te Tidiane moom di Serigne Babacar Sy Mansour ginnaaw boobee nag ñoo bu ñu rombee am na si ñeneen ñoo xam daan nañ leen delloo njukkal ki ci mel ne Jean Alfred Diallo di premier chef d'état-major armée Sénégal waaye it ginnaaw ba nga xamee ni romb na ka nga xam ne moo di Ibra Binta Gueye Mbengue waaye bokk na ci imam Matar Sylla Mamar Ngom bokk na ci Thierno Seydou Nourou Tall bokk na ci Ousmane Tanor Dieng nga xam ne ñoom ñëpp daan nañ leen inscrire ci toponymie li nga xam ne moo di capital maanaam ci mbedd yooyu nga xam ne ñoo nekk ca capital ci Dakar Plateau mu mel ne nag daal loolee daal dinay méngoog la nga xam ne moo di vision état bi nga xam ne bëgg nañ ñi la nga xam ne moo di espace urbain bi daal di kon reflété li nga xam ne daal moo di symbole yi nga xam ne dañoo bokk ci li nga xam ne moo di yaxu Sénégal waaye nag ka nga xam ne daal moo di maire bi di Aliou Ndoye ma ngay wax ne daal population yi nañ daal di accueillir démarche boobee ak fierté waaye ak conscience nañ si digal gën ko yaatal bu leen fàttee abonné activé cloche bi may ñu ay kër ci commentaire te partager vidéo bi